yow waaju baax ci maa ngi lay joxum nuyoo te di la ñaanal jàmm fay ma saab nuyoo. xasida yi danga koo xamul am yow danga xamul ki bind yi bayit am boog danga connecté wul ci pay ya am danga yërul bayit yi muy jàng bayit yi muy ñaanal ki koy jàng waxal. connecté wul ci pay ya am danga yërul bayit yi muy ñaanal ki koy jàng waxal. wajal bihi nasmi yo fawqa sawmi wa xayrihi min maaniaatil lawmi. la koor di tee def ndaw lu mat te tëkkul xasida day def lu ko raw moo nuy jubal. wax fi li may yaqra u dan nisaami toftal ca fi kulli zaman lu yéeme. waajuy durus yi way jéggal ko faw danga koo gisul am boog danga yow mawwu. waxaw li may yaqra u ma yaxbitu bihi siwaahu yaa jamilan yungsitu. ku koy durusul na ko ñee danga ko yërul am yow danga noo far ñee. wa dafa bi qabla tawajjuhi laxin ila siwa qaarihi antal muhin seytaane day daw kuy durus xasida ndax yow danga xamul doole xasida. xasida faw xanay sëriñ wallahi tallahi cey xasida cey billahi. see xamsatu mbàkkem sëriñ Soaybu sëriñ alxaaji mbàkkem mii di nëbbu. xanaa xamoo ne lu ñu am ci yàlla ak Mustafa ak Cheikh Bamba mbind mii la. bu dee karaama yi nga toog di wax waaye du suñu yitte mooy ngërëm baay. xanaa xamoo ne kuy durus karaama fukkul bëtam. xanaa xamoo ne kuy durus karaama fukkul bëtam iblis a gën di ñuuma. fu mu rëccee ba def ko sax day tuubi ngay jàpp ne def na bakkaar yaa rabbi. xolam ba yàlla rek moo ciy ne du yittewoo feeñ fenn fu mu fi ne. gis naa fi ñuy durus ba am ngërëm la ci yàlla ak yeneen ba wóor na yàlla. gis naa fi ñuy durus ba janloog Mustafa sallallahu alayhi rabbuna ka Mustafa. gis naa fi ñuy durus ba tàbbi janna te deewaguñu xasida mboot ma rëy na. gis naa fi ñuy durus ba dem ca pey ba gis naa fi ñuy durus ba gis Seex Bamba. am na ci ñuñ def nañ lu ne ci xeeti bon te xasida leen boole tey ci ñi fi gën. xasida day dindi rey ak xiñaani di dindi ak soxar di tee yalwaan yi. xasida day fóot nit ba mu set wecc wóor na kitaabullahi li duy kàcc. loo diir ci ismullahi nag ba jam ko soo ko diiroon ci xasida yow lare ko. loo diir ci ismullahi nag ba jam ko soo ko diiroon ci xasida yow lare ko. xasida gaa yi nañ ci sax di ko durus subaa ki ngoon waaju ci sax du musa rus. salaatu wa zikru duhaa umay jëmmam durus ko mooy li gën a gaaw ci maye ndam. yaram du ruu te pepp it bam dee care la neexa def ci biir batal songoy bëre. dàq lu bon di ñoddi yu moo di mbiram waaju ci sax da nga dajeek gën gi ngërëm. yàlla na du buur saxal ci nag di ko durus subaa ki ngoon te jox nu lépp lu nu fas. ndongal xasida yi fabal taxawlu Baye Abdoulaye Sey xasida la far solo maam Cheikh Ngir moom waxoon ma way ko yàlla na ko daam nangu te fab teral ko. yàlla na xasida nangu wayu maynu ngërëm xéewal te fab suñuy mbir yornu sallallahu ala Muhammad.